ndax boo seetloo ay mbindam yëpp wéetal yàlla la ak sant sunu borom subhanahu wa taala ak julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam su defee loola ba noppi nag feeñal tawfeex yi ko suñ borom subhanahu wa taala defal te loolee dana tax njaboot gi aju ci ñoom seen xel gën a dal seen yaakaar gën a dëgër ndax ku nekk ci yoon wi di liggéey di farlu di bay ci tool bi war naa xam bu jógee ci sas wi ñu ko sas lan moo koy xaar ci gannaaw sas wi loolee dana tax mbayam gën a gaaw dana taxit bu sonn ca mbay ma muy bay dana ca am cawartaange it gu mat sëkk loolu mooy taxit muy wane xéewal yi nga xamante ni moom la ko suñ borom subhanahu wa taala defal loolu lépp boo doolee ci alxuraan wa basirin bégalal ñi nga xamante ni ñu gëm yàlla lañ boole ci di jëf aw yiw kon ñooñee alxuraan dafa digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu bégal leen ci ne suñ borom subhanahu wa taala dana leen teranga jannatul firdawsi muy aljana joo xamante ni ku ca dugg doo dee mukk doo tawat mukk doo tàyyeel mukk te li ngay jëfandikoo du la sàppi mukk kon loolu lépp muy nekk loo xamante ni lu ñu war a bàyyi xel la bis bu du bisu njéggal di bisu yërmande di bisu xéewal waaye nag di bisu tawfiq loolee nag ki koy mën a jariñoo loolu lépp bu ko làmbee ci biiram mën koo def mooy ki nga xamante ni ñëwee fi xol bu sell jàng alquran salaatu ala nabi jàng xasiida tudd yàlla te lépp nga sellal ko ngir jëmmi suñu borom yëkkati sa alal def ay bernde lele jaam ni màndal leen ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala loolee mooy tax xéewal yooyu sëriñ bi di wax yooyu yëpp mën laa daj te bu fekkente ni ñi nga xamante ne ñi ngi dund ci biir dëkk bi ñëpp nga xamante ne aw nit danañu sofi si ñoom bu loolu lépp matee ba noppi ñu dénkanteeg ñoom dëgg dénkanteeg ñoom ak muñ xam ni kenn mënta nekk ca la la neex wëlbatiku la nga bëgg lépp nga am ko na nga ko bëggee loolu mustaxil la ndax sëriñ bi kat coono yooyu mu doon sonn yëpp daf caa boole wax ne nabbahtukum mahan ala kaddin bada lii xabla an raaridan mu abada yéen ñëpp maa ngi leen di yee ci coono bi nga xamante ni daj naa ko njëkk may am ngërëmal sunu borom bi subhanahu wa taala lu sax dàkk kon ngërëmal yàlla kenn mënu ko am te sonnoo boo seetloo ñu doon yar yëpp ci yetti anam ci leen doon yar li ñuy wax attaqalli mooy rékki leen ci yëpp melaw suñu borom bi subhanahu wa taala gërëmut waaye defal leen taxalli takkaayal leen yëpp melaw xamante ne mooy melaw suñu borom subhanahu wa taala gërëm attajalli door a dikk mooy ñu mën a àgg ci di yëg suñu borom subhanahu wa taala doonte du ko mën a gis waaye nag nga di ko yëg di ko dundin woo xamante ni dana jégg dayo kon loolu moom la doon yare ñi nga xamante ni ñu ngi leen di tudd ay seex di leen di tudd ay doomi sëriñ ñoom ñëpp ku ci des maamam noonu la Sëriñ Tuubaa ànde woon ak yow waaye nag ñu bañ a topp josaan li sama maama defoon lii wala moo sama bàyyi defoon lii déedéet loolu Sëriñ Tuubaa bi muy bind leetar Cheikh Mouhamadul Fadel neewoon na ko bul di puukaroo ay maam yu baax donte baax na ndax ni mu ko misaale sax ne ko loolu moom ay yax yu funu rekk la fexee la takku fexee jëf yow ci sa wàllu bopp ba mel ni ñoom te loolu mooy li nga xamante ni mooy wàllu jullit mooy wàllu ku baax ndax ku baax la cay jariñ nit ki mooy jëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp te bi mu ñëwee aw xeetam ñu ko ca gëm topp ko jébbal ko seen bopp te yàlla rek tax ñooy ña ci jariñu waaye ña nga xamante ni mel nañ ne lañ koy jege-jege ci deret loolu taxut mu amal leen jariñ Sëriñ Tuubaa mas naa wax kan xaan nan la demee noox ñu ni moo ko jur mu ne fu kan xaan dem ñu ni sawara ñu ni fu noox dem mu ni aljana mu ni la ko waral ñu gàtt mu ni leen dañoo xeetewul ndax ruu mooy xeetoo waaye jëmm yi amut solo deret la rek ak yàpp waaye ruu gi ci biir mooy am njariñ ndax jëmm ji bu duggee ci biir suuf daf koy lekk ruu mooy texe ruu mooy texee di noonu la ko indi woon ba ci Ibrahima baayam Asara dina xam ne ni sawara la dem Ibrahima dem aljana boo ñëwee ci Luut ay soxnaam yi ko gënoon a jege soxnaam soosee safara la dem waaye boo demee ci Firawna da nga gis ni soxnaam aljana la dem kon nga gis soxna ci Luut dem safara kon am ku baax la cay tax a jariñu mooy lam digle nga di ko def waaye lam tere it nga di ko teet te suñ borom subhanahu wa taala rek tax kon jullit ñi ak jaam ñi li leen dajale ci dëkk bi tey war nañ koo xam bu baax mooy dellu ci yàlla ak fàttaliku ëllëg te di ko bàyyi xel fu ñu toll ci jëf yu ak maanaam ak rafetal ak ni Serigne Touba taxawe woon ci lislaam taxawu ko ba lislaam tumurankee feeñal ko ba lislaam nëbboo loolee bépp taalibe bi murit loolu moo war a doon sa yitte ci lu jege ak ci lu sori foo nekk lislaam siggi fa ci sa kàddu ci sa jëf ci saw melo
waaye weneen melo woo am rek xamal ni wàcc nga yoon wax te ñi nga xamante ni nag dañ leen tudd ay doomi soxna ñoo war a jiitu ci loolu nit ñi nga xamante ni dañoo yaakaar yàlla jaare ko ci ñoom ñoom i tamit ñu topp ci seen gannaaw te yàlla rek tax loolu mooy li nga xamante ni su amee defarub adduna am defarub alaxira am ndax Sëriñ Tuubaa kat l'islam moom la doon yëkkati fa bassir sawi islaami la wax bégalal mbooleem ñooñ l'islam su ma delloo ci réew ma waxut bégalal sama njaboot waxut bégalal samay taalibe waaye bégalal képp koo xamante ni ñooñ l'islam la nañu bég ci sama dellu si ndax ku ne xam na ne moom l'islam rek moom la doon taxawal moo doon yitteem fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam mu teg fa tànkam wax na ko fu baree baree bari wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu am naa yéene sama dund lépp li ma ciy leeral ci samay kaddu ci samay wax ci samay jëf ci samay melo mooy sunna si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne lil mustafa ne waytumaa yujaddidu sunnata wal xarra wa inni ahmadu sama yéene ci lu jege ak ci lu sori mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu indee woon l'islam suñ borom jaarale ko ci moom mu juróomi ponk l'islam yépp ñu jullit ñu jàpp ko nañ ko war a jàppee fase ko it nañ ko war a fase nuyu tamit nag nu nii mu doon dunde sunu doxin it sof nañ ko ci doxinam ci fës ko yéene roy ci tisaare l'islam ak leeral ko fu l'islam yeggoon te sellaluñ ko ñu sellal ñu fexe bañ sellal foofee l'islam fu l'islam yeggagut ñu fexe ba mu yegg fa te sellal gi am te ñu jukkee ko nag ci mbindam loolu nun ci lañ fas yéene jeexal sunu dund ba keroog ñu di ko fekk mooy sunu yitte tey mooy sunu yitte suba mooy lépp luy tisaare l'islam te di ko leeral ci anam bu sell bu set wicc te tibb ko ci njàngalem Cheikhul Xadim Xadimu Rasul kon képp koo xamante ne ñëw na ci bis bi war naa yóbbaale yóbbal bu wér yóbbal ba la ci njëkk mooy xam taxawinu Serigne Touba ci digganteem ak boromam waaye taxawinu Serigne Touba ci digganteem ak boromam lañ ko mën a rey ci digganteem ak boromam loolee lépp lu aju ci sunna ak ci loo xam ne yoon suñu borom subhanahu wa taala daf ko digle loolee niñ ci doon royee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ ca war a royee Serigne Touba ndax yonente yi ñoo gën a màgg ñëpp rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gën ci te alquran dafa xam ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana nekk na ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ war a copier di dox doxinam di wax waxinam di jëf jëfinam kon Serigne Touba yi dafa ñëw teg tànkam fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam ak bëggam di bëggam ak bañam di bañam kon nuyu tamit lañ war a def mooy jël ko teg ko ci sunu kanam mu nekk sunu xemmamteef waaye nekk sunu royukaay woo xamante ni dañ ko war a roy te bañ a bokk ci ñi nga xamante ni fu ñu waxee rek ñu ne sëñ bi lu mat a jëf na ko waaye sëriñ bi ci boppam dafa am loolu bi mu ko doon jëf digganteem ak boromam la loo xam dafa war digganteem ak boromam ni mu waree nun ñii suñu diggante ak sunu borom loolee nag ñu war ko caaroy la nga xamante ne ay jagleel yi boppam la yu ko suñu borom subhanahu wa taala jagleel loolu moom kenn waru caa dugg li nga xamante ni rasulillahi sallallahu alayhi wasallam am na jagleel yoo ko l'islam yoo ko suñu borom jagleel yoo xamante ni benn jullit waru ko caa fekk waaye nag li nga xamante ni roy la ci diine ak ci l'islam loolu dafa war bépp taalibe boo xamante ni taalibe murid la ngay roy li nga xamante ni mooy dundinu sëriñ bi ak i jëfinam ci digganteem ak boromam ci digganteem ak moromam ci digganteem ak boromam ni mu doon jaamoo boromam ak ni mu ko doon wétale moom na mu ko doon defee ci dëgg-dëgg loola moom jaam ñi bari lott nañ ci waaye am na loolu nag ku ne mën na ko mooy ni ko Serigne Sall waxee ci korite gii ñu weesu rek loolee ko lu mat a bàyyi xel la nee na Serigne Touba nee na su ma leen dajalee ba waar leen delloo leen ci yàlla su ngeen fa jógee ñenn ci yéen saytaane dana jaar ak ñoom ne leen Serigne bi daal nañ topp ci gannaawam rek ndax lii muy digle kat moom doo ko man jur sax ñu di ko ci jéem a roy ñun nañ topp ci gannaawam rek waaye loolee wax ne dafa bokk ci màndargam topp Serigne Touba roy ko waaw topp Serigne Touba mooy jëfe lim digle te teet lim tere te léegi boo seetloo nag ñuy wax li ëpp dañuy nett li xéewali Serigne Touba ak may yi ko suñ borom bi subhanahu wa taala defal waaye nag duñ wax nit ñi wan yoon ca la ñuy jaar ba mën caa jariñu te loolu lu mat di leeral nit ki la ndax kenn ku ci nekk sa mbirum adduna la koy yéwénal xam la nga ko ba xam ko ba noppi yemoo ci xam lu ko rek waaye boole nga ci jaar ca yoon wa lépp luy tax mu yéwén nga nekk ca kon ku yaakaar ne da ngay toog tëdd ci sab lal di nelaw la nga bëgg lépp fekk la fa da ngay nax sa bopp ndax doyloo gi kat yëggagut ci la nga war a lijjanti ci lépp xëy war koo lijjanti nga tëdd ci sa kawam lal ne ah gannaaw gëm naa Sëñ Tuubaa léppay baax loolu kenn yëggagut foofu këne sa mbiri adduna yaa ngi ko téye sa ñaari loxo di ko setantal ci sam xel di ko lijjantil sa bopp kon nag da cee am loo xamante ni suñuy mbirit
daf caa bokk nag di roy sëriñ bi ci lislaam di sant di jëfe li yàlla digle boole ci teet li mu tere boole ci lépp loo xamante ni dogal na ko ci noonu lu gërëm ko bis bii nga xamante ni mooy bisu tawfeex di bisu ngëneel ndax tawfeex yi kat ak ngëneel yi ku ko settantal ci wàllu zahir rek da nga koy xam ndax baatin moom du lu ñëpp mën a teg seen bët du luñ mën a teg loxol ñëpp it waaye ku ne xam na ne ni mu siggile lislaam ak ni mu ko taxawoo tey boo duggee ci biir réew mi ñaata jumaa ngay gis wala ñaata jàkk ngay gis wala ay nit ñoo xamante ni ñii defar na leen te defar googee seeni njaboot buñ ca continuer sax ca lislaam bépp mooy defaru kon tawfeex yooyu mënees na koo xool ci anam googu yi mu nekk anam gu set wicc ndaxte dëkk bi li fi yewwoo tey nit ñi di xëy di leen wër ak a siyaara ngir jëm yàlla su fekkonte ni nit ñi bépp jataay buñ fi dem kookee dana leen delloo ci yàlla fàttali leen suñ borom bàyyi loo leen xel ci li leen fi indi te bàyyi leen fi loolee dana tax taalibe bi yëpp góorgóorlu dana tax taalibe bi yëpp farlu dana tax taalibe bi bu dellu it da nga yóbbaale yóbbal bu wér ci sa digganteeg sa borom waaye ci sa digganteeg sa morom su ko defee suñu mbiri adduna dana jag waaye suñu mbiri alaxira it dana jag te loolu lépp nag lu mat a bàyyi xel la ci képp koo xamante ni yaa ngi wuyoo Sëriñ Tuubaa te di ko topp lu ñëw nag ci njàngale mi nga xamante ni moom ci lañu dëkk noonu ni ñu ko waxe léegi ndax nun suñu giiru dund dañoo fas yéene liggéeyal suñu boroom ci lislaam te jaarale ko ci njàngale Mawlana Sayxul Xadim ndax moom am njàngaleem dafa matali lépp téere yim taalif boo demee ci Ihya Ulumuddin bi imaamu Xasaali yi nga dem ci xóotul xulub Abu Taalib Makki yi nga dem ci Anwaarul Xursi bi imaam Abdul Wahab Sha'raani wala ci Tabaxaatul Kubra ñoom ñëpp seeni téere wala Sahabul Ibris wala Iqaasul Imam bi Ibn Ataa'illah téere yu yëpp boo ko seetloo sëriñ bi lépp mi ngi ci biir am mbindam boo jukkee am mbindam rek boo xam xadisul qudsi nga soxla wala ci mbooleem luy alxuraan ak sunna boo ko yëree ci biir mbindam da nga ko ci gis mu matale ci anam yëpp boo ci tibb nga yokkook alxuraan tibb nga yokkook sunna te da nga ko ak leeralamit boo ko ci dollee it dana nekk leeral ga gën a matale ci anam yëpp nooy woon ci téere bi nga xamante ni moom lañu wax silkul jawaahiri di téere boo xamante ni nga ko waxee woon ci tomb biñ ci njëkk a jël day caq boo xamante ni lépp urus lañ ko defee silk boo ko doon firi mën nga wax caq boo xamante ni lépp wurus lañ ko defaree ci misaal tomb boo ci jël bu doon kurus la per boo ci jël kurus la wurus nag ku ne xam na xiima bi mu am li muy jar ak ni mu toll ku ne xam na lu toll per bii rek ci urus soo ko doon jaay ay millions yu baree bari la nga ci am ci xaalis lu baree bari da nga ko ci mën a def ci sa yitte adduna kon buñ nee na cakku wurus a ngi nii mooy tomb bu ci nekk rek boo ko jëlee defaru saa yëre ngi ci goo xamante ni soo ko toppee sa mbir dana yéwén adduna waaye sa mbirit dana yéwén alaxira loolu mooy tax lu mata bàyyi xel la ci anam yépp lam njëkki woon ci téere bi nag mooy bàyyiloo xel nit ki adduna mi nga xamante ni kër gu doyadi la te nooflaayam bii nekk lu néew te nooflaay bi li muy néew jaxasoog ay fitna jaxasoog ay naqar jaxasoo it ak i coono te képp ko topp loola nooflaayu dund alaxira dana la faat te loola mooy nooflaay boo xamante ni buy sax dàkk la te mooy nguur goo xamante ni du jeex mukk te amut fu mu yem kon ki amul xel waxtu wu ne mooy ki mën a muñ bànneex bu gàtt bii ci fan yu néew yi ngir mu am nooflaay boo xamante ni bu sax dàkk la te du jeex mukk ci noonu mu misaale woon adduna it ci màggat moo xamante ni mu ñaaw la mu kumur la mu patt la mu xasaw gémmiñ la waaye nag mu dugg ci yére yu rafet takkaay yu rafet yoo xamante ni ki nga xamante ni bu ko nit ki bu ko séenee rek te settantalut day daal di jàpp ni soxna su jongomaa ngi nii soxna su taaroo ngi nii soxna su neexete ngi nii te fekk ne day bu summikoo rek yow nga matt sa loxo te fu muy summikoo nag matt sa loxo day weesu ndax mooy fa nga yeggee sa roox di teqalikoo sa jëmm mu wóor la ne tey jii ngay gental adduna te dootul fi dëkkati mukk li nga amoon di dañ ngay wan gannaaw sa njaboot te wan gannaaw sa alal su boobaa ngay gis ni adduna mii nga doon kër-këree tax nga doon noonu nit ñi
tax nga doon xeex ak nit ñi tax nga doon bëre nit ñi tax ngay jëw nit ñi tax ngay ŋàññ nit ñi tax ngay dox di rambaaj tey mi ngi génn say loxo te dootu ci duggati mukk yow yaa ngi jeexal ci adduna tàkk te dootu fi duggati mukk kon adduna moom lañ jël booloo ci téere bi dañu la ko bàyyiloo xel ñun ñëpp te kenn suba nit dana faatu ku ne da koy jàllax morom ja waaye moom du bàyyi xel mukk yaakaar ni mukk moom mooy dem di dajale alal fu ñu toll nii nga xamante ni noonu ngeen di dajale alal di dundal adduna nii nga xamante ni neen ngeen koy dundale tey jii gis ngeen seen yax yaa ngi nii seen yëre yi doon sol doon ko taarloo mi ngi nii fas yi daan war mi ngi nii soo ko doon wax nga ne ko karkaasi oto yi nga xamante ni màggat na yàqu na ña nga ci sën ba ñu ngi nii